li ci yéeni kay Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm ci wàllu troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall bu deful ndànk mun naa jur jafe-jafe ci mim réew yéen cabinet la ko ca yot bëri na gannaaw ay jegeñaaleem tàmbale nañoo fippu ci coalition Benno Bokk Yaakaar am ñu gis ne njiitu réew Macky Sall waratul dagan baatu askan wi am ñu jàpp ne déet lu war la yoon moo ko santaane njiitu réew Macky Sall fexe ba doonat président bu Sénégal ci élection présidentielle yu 2024 yéen cabinet beneen jafe-jafe gu mun a xajamal candidature njiitu réew Macky Sall bokk na ci tolluwaay réew mi jafe-jafe askan wi ci dundu gu cher ak itamit fippu Mimi Touré ak ay ñoñam ak ñeneen yéen cabinet ba tax na troisième mandat bu njiitu réew Macky Sall dara wóoru ci yéen cabinet sursaane te moo ne de am na ci ay jegeñaale njiitu réew Macky Sall ñu jàpp ne lu war a mun a nekk la jàmm la ñuy sàkku ci mim réew wute loolu ak naka Ousmane Sonko waxee bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Dièye mi dal ci Ousmane Sonko Abdoulaye Dièye ne candidat bi wóor moo njiitu réew mi Macky Sall yéen cabinet tribune candidat geneen ci yooyu de élection présidentielle docteur Babacar Diop maire bu Thiès moom moo jiite FDS léegi waar xamle ne candidat lay doon ci yooyu la woote la ko ca tax a jóg bokk na ci ngir tabaxaat Sénégal fexe ba askan wi gis ci seen bopp rawatina néew ji doole yi docteur Babacar Diop yemu ca ñaawlu na doxalinu nguur Macky Sall lu balum koppar jëm ci askan wi lu ñu bokk moom ko rapport yu fi tukkee yëpp daanaka firnde la mu gis moo de daal jiitu réew Macky Sall waratul forcé waratul jaay doole na xam ne fegal na nguuram jeex na tàkk na able keneen wutu ko ci bopp réew mi bu ñu sukkandikoo ci docteur Babacar Diop ne bu fekkee ne njiitu réew Macky Sall dafa bëgg a forcé troisième mandat lu ne mun na ko caa fekk ñu fekki Ousmane Sonko ak ay ñoñam ci biir yéen cabinet di Sud Quotidien yéen cabinet ndax Ousmane Sonko dina dem procès digganteem ak Adji Sarr déeta ci toile Sud Beauté yéen cabinet ba léegi Pastef kenn xamagul ban tànk la ci jiital ñu ngi ci stand by kenn xamagul yan dogal ak yan matuwaay la ci jël ndax Sonko dina demam déet wala boog day dànkaafu wala boog woon ginnaaw googu de procès Sud Beauté yéen cabinet di critique ne Ousmane Sonko mi la bu deful ndànk mun na am jafe-jafe ci wàllu yoon dossier ma digganteem ak Mame Mbaye Niang ndax dina ci gënnam déet yéen cabinet bi le dossier mun na gàkkal lu bëri ci politique Ousmane Sonko mu ngi ci critique l'évidence xëy duñu jàngatal ñu fi jot a jaar ci woy politique yi ñoo xamante ne daanaka gis nañu wote lool ku mel ni Karim Wade Khalifa Sall ñoom ñaari yoon mu leen tënk ba tax na mënatuñoo fal mënatuñoo folli mënatuñoo fallu gannaaw bi leen yoon jatange yéen cabinet bu ñu deful ndànk jamais 203 Ousmane Sonko mun na leen a ñettal koo xamante ne mun naa doon ku am jafe-jafe ci wàllub yoon ba dootul mun a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yéen cabinet di Tribune xëy duñu tegtal li Figaro xamle yàggul ci train express régional mi mu ne France ko moom France ko financé Sénégal leen donc la ci am maanaam yëg leen ngeen dem yéen cabinet la ca Figaro wax ci bile terre daanaka doon na lu dëggal li Bougane Gueye Dany waxoon ci bile terre ne tur ba rek lañ ci am waaye nag la cay koppar ak mbaxus daanaka Sénégal du ca gisul dan da cay wéet Bougane Gueye Dany yàgg ñaxtu ci wàllu terre bi direct news ne am na ci ay xibaar yoo xamante ne Figaro fësal na ko ci bile terre wute na lool ak li fi am bu ñu sukkandiko ci nguur gi xamle ne la ca Figaro wax daanaka lu bari amu ci li am ba des mooy terre bi le Sénégal gis na ci boppam te Sénégal moo ko moom yéen cabinet bés bi le jour Abdoulou Ndéné Sall wax na ci ne terre gi ni mel amatul lamdame Sénégal ko moom à 100% mu ngi ci yéen cabinet bés bi le jour yéen cabinet l'observateur xëy di ñu jàngatal luwaas gi tuddoon nañ ko fi ne dootul yàgg dañ ko mun a wàññi ci ndorteel at mi waaye amul lenn lu sotti ci googu lépp luwaas bu cher yéen cabinet mel ni nguur gi da cee bëgg a deltu ginnaaw nguur gi moom daanaka patas gu tàng googee moom la jébal premier ministre fexe na ba itamit yeggee ko waa conseil constitutionnel te lenn munagul sotti ci wàllub luwaas gi yéen cabinet le quotidien le peuple lu jëm ci wàllum xew ndaw ñi ñu ngi koy jëmmal foofee ca Fuladu yéen cabinet jër gi ñu dénk wàllu ndaw ñi Papa Malick Ndour ma ngi cay béy waaram ci ndaw ñi mun a am xëy yéen cabinet Le Soleil ne lu jëm ci wàllu mbéy mi njiitu réew Macky Sall ma ngi cay béy waaram jumtukaay yu bëree bëri moom la taxawandil ci jamono ji war koo jébbal béykat yi ngir ñu mun cee gis seen bopp yéen cabinet di Libération gis ne ñàkkum karange ca Kër Massar am na fa gang boo xamante ne jotoon na fa sampu te moo ne de ka jiite gang ba yéen cabinet moo doon jox police ak gendarmerie ay information ndekete waaja doonatul policier doonatul gendarme yéen cabinet gang googu le ñu ngi doon singali ay xale yu jigéen yoo xam dañuy jaay seen bopp yenn saa ñu fekk leen fa ñu dëkk fitnaal leen jël lañu yoroon dem sax ba jaxasook ñoom yéen cabinet jot nañoo dugg ca Kër Massar Zac Mbao ak fale ca Maris ak tamit West Foire yéen cabinet enquête du ñu dégtal li xew ca marché Ocass ba ne ca Touba
yéen kaabi ne lakkatina du gulet marché gi ni mel di lakk saay su ne yéen kaabi gis ne càggante la daanaka marché ba moo awul ci yoon ba tax na saay su ne lim bu takku ci ay cantine ànd ak safara sa yéen kaabi di alerte quotidienne ëpp na téeméeri cantine yoo xamante ne def nañu doom ci jamono ji ci googule marché Ocass bu Touba ci jamono joo xamante ne jawriñ gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi ma nga foon Antoine Félix Diome xamle ne marché Ocass ak na mu bindoo lu jafe defar la waaye nag laaj na waxtaan ngir xool marché googe naka lañ koy yeesalaate ngir mu méngoog jamono yéen kaabi di alerte quotidienne jaar ca biir marché ba yoon moo fa amul yéen kaabi xëduñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di les échos ne fa ñu jaayee fëgg jaay ga ca googule marché daanaka dara desatu fa xolu marché Ocass bu Touba moo takkati yéen kaabi di stade mu ngi ñuy dégtal ñaari gaynde yi le Bamba ak Pape Gueye yéen kaabi ne ñoom ñaar kenn ka ma nga dem ca Lorient ka ca des ma nga dem ca Séville yéen kaabi ne ñaari gaynde yooyu le fas yéene bawoo ca OM yéen kaabi di suñu lamb xëy duñu dégtal lamb ji mu ngi ci tiis jooy na weet Serigne Modou Niang dem na yéen kaabi ne toll woon na ci juróom benn fukki at ak ñaar génn na dina samedi gi ñu weesu liggéey lu yaatu ci Sénégal rawatina ci lamb ji ak cosaan ak aada yàgg jàppale mbër yi ci arène nationale yéen kaabi ne suñu arène bi le wéet na ndax Serigne Modou Niang dem na ba tax na waa axlu lamb xëy di ci seede di ko ñaanal di fàttaliku jëfam ci réewum Sénégal tax na sama kaddu ci groupe Walfadjri di ko ñaan askan di ko jàll askanu Sénégal rawatina waa axlu lamb rawatina waa Pikine fa mu fekk baax ñaanal dem si yàlla Serigne Modou Niang suñu borom xaare ko ci àjjana ya gën a kawe yemook fi ñu jeexale xibaaru suba si ci baatu askan wi ci tënk li ci yéene kay la woon la ca gën a fës ci xët yi daan leen ko yaatalal ci xibaaru digg bëccëg gi Seydina Omar Ba ñu ngi lay